arab yi farlu leen donay rasul woona leen xadimu afdalel basar naay rapport yi defi géew na eer yu ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte tey ñu dalal fii waa Moultakha Shu'ara ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nga xam ne dañoo tàggatu ci xam-xam waaye jug nag ci di bay seen waar ci toolu sëriñ bi ngir liggéey ci lislaam waaye di ko jaaree ci wàllu way ñu gën leen ràññee itam ci taalif wolof ñu am nag benn jongante boo xam ne ñu ngi ko tàmbale woon ci jamono yi yëpp di ko waajal ba jamono yi ñu toll ci war a def final bi incha allah moo tax ñu dalal fi Serigne Dame Diané mi nga xam ne moom mooy secrétaire bi association Moultakha Shu'ara ak Serigne Cheikh Sylla Talib mi nga xam ne moom mooy vice président bi incha allah ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci nit ñi concours bi ak ni ñuy waajalee final bi ak li weesu kon dañuy jox Serigne Dame Diané mu nuyoo su nuyoo rek incha allah ñu boole ko benn laaj muy lan mooy jongante bi ci bopp nu mu tudd ak lan mooy jongante bi incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Abo ñu ngi lay delloo nuyoo di la ziyaara bu baax di nuyu mboolem téléspectateurs yi ñu seetaan ci télévision Daara J Vision di la sant bu baax ci dalal bi ñu dalal ci jotaay bi ngir ñu war fee weccante ay xalaat comme noonu nga ko laajee xalima wurus mi nga xam ne moom lañu jub final bi benn concept la boo xam ne mi ngi jóge ci Moultakha Shu'ara di kuréel gi boot taalifkat yi fi mu toll nii di ci gën a officiel xalima wurus boobu jongante taalif la boo xam ne liñ ci jublu rek mooy tàggat ndaw ñi ci taalif ndax mbir mu nekk rek su amul rawante amul jëkkalante ña ca nekk mën nañ caa nekkee seen sago di ca doxee seen sago ba bu saa yu war a ñuy bàyyi te seen heure bàyyi du jot ndax nit ki lu muy doxee sagoom rek bu cay génn da cay jékki-jékki di génn te loolu bokk na ci li nga xam ne saytu nañ ne mbir yu baree ci àdduna bàyyi nit ña ñu cay doxee seen sago moo amul njëkkante amul luy neexal amul luy xëcc ñeneen ñi mooy waral muy taal xam ne kon Moultakha Shu'ara daf koo def ngir soññi waykat yi soññi taalifkat yi rawatina ndaw ñi léegi loolu moo doon xalima wurus nga xam ne jongante taalif la lu jëm ci wàllu bindkat yi jubluwaay bi mooy tàggat ndaw ñi ci ñu góorgóorlu ci way ak gën cee fàmbuwaat. jërëjëf sëñ Dame Diané doguma la waaye dama lay jox beneen laaj mooy xalima wurus yéen a ngi ko tàmbale woon ci ginnaaw ba jamono ji ñi ngi waajal final bi ba ngeen ko tàmbalee ak léegi diiran bi nu mu toll ak naka la doon doxee. waaw ñi ngi ko tàmbali woon depuis le 8 octobre bi weesu ñi mu doon doxee mooy dañoo tànn fukki waykat ak juróom-benn ñu boole leen ñaar par ñaar ñaar ñu ci nekk ñu jox leen benn thème ci thème yi nga xam si dafay dëppoo ak diine waaye dafay dëppoo ak li nga xam ne si mooy doxinu réew ñaar ñu ci nekk tamit bu ñu leen joxee benn thème joxaat leen benn baxru boo xam si moom lañ koy wayee ci baxru yi nga xam ne moom lañ miin ci wàllu xam-xamu ak ñu jongante ñi buñ ca jongantee ba noppi am na ñetti fànn wala ñeenti fànn yoo xam ne moom la ñuy rawantee muy wàllu arud balaaga xusnu ilqa ak wolof bi nga xam si ci làkk woowu la ñuy wayee kon ñeenti yooyu moom la ñuy seet ci xasida gi jongante bu njëkk ba joxoon nañ leen ay thème yooyu bokk na ci thème yu am solo muy warteefu waajur ci doom meloo njiit réseaux sociaux yee gàllankoor yi muy def ak li muy yàq ak njariñ li mu am naka la nit ñi war a def ba jël li ci am njariñ wàcc la nga xam si amu ca njariñ naka noonu réseaux ger ak conséquences yi mu am ak setal yooyu moo doonoon thème yi jongante yu njëkk yi ba ñuy defee jongante yu njëkk ya juróom-ñett daal di toog yeneen juróom-ñett jàll ci quart de finale yi ñu dem ci quart de finale yi naka noonu ñu joxaat leen yeneen baxru ak yeneen thème yooyu tamit thème yu am solo la yoo xam ne yuy dëppoo ak jamono la waaye dëppoo tamit ak njàngaleem diine bokk na ci thème yooyu njariñal bay dundee consommé local généralement bokk na ca thème yooya xam-xam ak i teggiin bokk na ca thème yooya jom ak fit bokk na ca thème yooya fagaru moo gën faju buñ ko waxee waaye buñ ko waxee nii ni nga koy déggee nii bokkut ak sens bi ko waykat bi di utiliser fagaroo gën faju ci misaal nga fagaru yar sa doom moo gën nga bàyyi ko ba mu nekk magum jëm
ngay soog a fajoo di ko yarlu ca police ba wala nga koy dénkaani ci benn bët fagaroo gën faju nga góorgóorlu ci sa àdduna ci sa dund nga farlu ci jaamu yàlla wala ëllëg yow ma xiyaam ngay fajoo sàkk ku la ram fagaroo gën faju yeneen ak yeneen maanaam sens bu ci nekk thème bu ci nekk buñ ko waxee nii akay wuutee akay soree ak sens bi ko taalifkat bi te traité kon loolu moo doonoon ci thème yi. jërëjëf suñu daam macha allah ci leeral yi am solo yooyu kon dañuy jox sëriñ Cheikh Sylla Talib moom mi nga xam ne moom mooy vice président bu Mountakha Chouara moom tamit bokk nañ ñi nga xam ñoom ñoo jiite comité organisation bi nga xam ne ñoom ñooy yor Xalima Rouge bu ñu def liggéey bu am solo moom la ñuy jox kon moom li ñu koy laaj mooy Cheikh Sylla yan matukaay ngeen di jël ndax bi mu tàmbalee léegi ci ne ko suñu daam jaay leer la yéen a ngi toll ci jublu final bi kañ la ak waajtaay wi naka la ko waa Mountakha Chouara di waajale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ak sëñ Bo ñu ngi lay fay nuyoo bi te di la ziyaare di nuyu mboolem ñi nga xamee ne ñu ngi ñuy seetaan ci suñu bii di Daara J Vision ngir dugg ci lu gaaw rek ci laaj bi nga xamee ne laaj nga ko muy naka la ñuy waajalee li nga xamee ne mooy jongante bi nga xam ne ñoo ko doon amal depuis début octobre ba léegi ba nga xam ne ñu ngi egg si ñi ci pandal bi ñu koy waajal nag nekk lu nekk xam ne ci weeru safar lañ nekk te weeru safar weeru màgg la weeru ñu xam ci yoonu murit ku Serigne Touba digg ñu sant suñu borom ñun nag nekk ay ndaw boo xam ne dañoo jug di dox ci xam-xam ak di dundal wolof ñu ne bokk na ci cant suñu Serigne Touba mooy di ci dundalaale xam-xam moo taxoon ni ko suñu daan waxee ñu taxawal ci ay jongante yoo xam ne ci wàllum taalif la jëm ñu defoon ko moom excité pare ni ñu koy waajal nag incha allah mooy buñ ca eggee fas yéene nañoo def ay yëngutu yoo xam ne lépp day jëm ci wàllum taalif ci lay delluwaat incha allah bis bi it ñu ngi doon samedi bi nga xamee ne moom lañ ko dëgmal muy 4 novembre di tolloo ak fukki fan ak ñeent ci weeru safar bi ñu nekk ñu fas yéene ko defee fii ci kër Abdoulaye bi nga xamee ne moo jàkkaarloo ak jumaa ji incha allahu taala defe naa loolu moo nekkoon question bi ñu dund bismillah. waaw jërëjëf Serigne Cheikh Sylla Talib ci leeral yi am solo yooyu kon beneen laaj biñ ci toftal rek nga xam naa ne mooy nekk laaj mujj bi ngir waxtu mi ngi bëgg a xoj mooy Serigne Cheikh Sylla bis bu programme bi naka lay tëddee kon doone nag ngeen koy waajale ak bu ñu demee ba yegg ci programme bi incha allah naka lay tëddee ci bisu final bi. waaw suñu boo waajtaawee ak programme bi moom defe naa daanaka dañoo nekk ci pandal bi xam naa li nga xam ne waroon naa ko waxaale sax ci question bi nga xam ne moo jiitu muy ñu wax ban heure lañ ko séenee tàmbali yëngutu yi muy bu ñu jullee takkusaan rek soo suñu borom daanaka 17 heures wala 5 heures juróomi waxtu lu ca topp rek dañuy daal di tàmbali liggéey bi programme bi nag li nga xam ne noonu lañ ko fas yéenee defee muy mu saf sàpp ak way saf sàpp ak wolof saf sàpp ak safar bu soob suñu borom comme que safar moom daa war a saf sàpp incha allah bu ñu eggee ca bis ba danañ ko ubbee ak waxtaan woo xam ne Serigne Abdoul Ahad Ka Werakaan di sëtu Serigne Moussa Ko moo ñu ko war a defal thème bi nekk ci Serigne Touba ak ay mayam ci wàllum taalif loolu nag taalif bu ñu ko waxee lépp lu ciy duggaale ba jamono jii ni nga xamee ne ay taalif yi noonu lañ jëmee dëgmal taalif di ci def loo xam ne wax dëgg yàlla lu yéeme la lu kiimtaane la te mënoo dem fenn ci adduna ba fekk ko ñu koy defee noo xam ne loolu nag rawat na suñu làkk yi nga xam ne moom lañ moom ñu jël ci way di ko teg ci fukki bëxër ak juróom-benn yi nga xam ne moom la ko Xalil bàyyi woon ginnaaw bi nga xamee ne dañ ko ubbee aw waxtaan am na it Durrul Nasim moom Durrul Nasim diwaan la boo xam ne waykat yi nekk Tuubaa yëpp dañuy dajaloo ku nekk def fukki ak bayit ak ñaar ñu koy boole def ab diiwaan ngir di ci tagg Sëriñ Tuubaa at bu jot moom it dinañ ko ubbi ci bis boobu soobi suñu borom moom ubbiteeg gi rek ci ubbiteeg gi rek lay doon bu ko defee moom am na yeneen jataay yoo xam ne war nañ ko defaat lu mel ni wàllu baax xidma waa yeneen ci télé yi ak moo xam ne war nañ ko def waaru di kalsaan ginnaaw Màggal Tuubaa muy Durrul Nasim ginnaaw Durrul Nasim it incha allah dañ def te xës da yoo xam ne ngir tagg sëñ bi la ak wax ay mayam wax ay jikkoom yu rafet yoo xam ne ay repère la yoo xam ne dañ ci war a mën a delluwaat mu nekk ay royuwaay ci mbooleem ndaw ñi nga xamee ne ñu ngi topp ci ginnaawam waaye niki noonu it dañuy daal di dugg ci li nga xam ne mooy jongante bi nag ñaar lay doon ndax daa am ñuy wax bi nga xam ne moo ñu tax a jóg muy final bi ak bi nga xam ne mooy 3e place bi ak 4e place bi final bi war a dox diggante Serigne Khadim Fall Ibnoul Amine ak Serigne Abdoul Baaxi Bousso Bousra 3e place bi dox diggante Serigne Abdoulahi Nour ak Serigne Mouhamed Niang Ibnoul Khamis bu ko defee ñoom ñëpp soob suñu borom noonu lañ koy fas yéene doo xam ne
naka noonu it fas yéene nañ ca bis ba incha allah ni ñu ko waxtu ba gën a mayee rek ak gën mën a dëggal nit ñi ñu def ay xibaar yoo xam ne dañ koy jëmale ci wàllum way ñu tuddee ko xibaar xalima di wax ci ay mboolem xeet yi nga xam ne mi ngi am ci màggal bi wàllum transport wàllum sàmm bi wàllum lépp loo xam ne aju na ci màggal yi ñu def ko ci way def ko ay xibaar jot di ko nit ñi muy loo xam ne lu raar la lu néewaane dañu am donte am na émission yoo xamee ne ñu ngi ko daamal ni mel suñu daam mi ngi ci doon taxawee ñu mel noonu ci yenn rajo yi waaye danañ fa sargal lenn ci ñi nga xam ne ay mbokk lañ ànd nañu ñoom liggéey bi seen taxawaay feeñ ci bu baax fës ci ñu delloo leen jukkal wax dëgg yàlla danañ leen fa sargal ni ko noonu it danañ fa am kàddu yoo xam ne danañ ko fa yëkkati ci lenn ci kilifa yi fi teew ak ñenn ci ñi nga xamee ne ñoo sponsorisé yi fi jàpp ci wax dëgg yàlla ba mu egsi fii ak ñi nga xamee ne ñoom lañ ko dara jàpp soob suñu borom daal loolu lañ gis yéene mu doon ko programme bi ci tënk rek ndax xam naa buñu ci eggee it képp koo xam ne daal bëgg naa dégg lu neex bëgg naa dégg loo xam ne daa tegu ci xam-xam bëgg naa dégg loo xam ne daa tegu ci ay teggin lu taaru lu rafet te lépp delluwaat ci diine islam mu lépp ci biiram dëgg yàlla ñoo ngi koy woo ca bis ba mu fexe ba 18h wala 17h lu mu tegal rek na ko fekk ndax li wolof di wax yeex ñàkk romb réccu lay doon incha allahu taala bismillah jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Dame Diané waaye jërëjëf Serigne Cheikh Sylla Talib ci leeral yu am solo yi nga xam ne mottali ngeen ko kon mbokk yi nga xam yéen a doon topp seen site internet Daara J Vision ñu ngi leen di jox dig daje waaye di leen xamal ne it nag incha allah bis ba da ngeen ñu topp te xam ne danañ ko couvrir ànd ko yéen ba mat sëkk incha allah kon ni mu ko waxee rek ni mu ko fàttalee Serigne Cheikh Sylla Talib ne gaawu la saa yu ñu jullee takkusaan ba ndaxte na ñëpp dajee ci kër gu mag gii ci Kër Sëñ Abdou Lahad gi jàkkaarloo jumaa ji nekk ci Saloum bu ko kenn wuute incha allah kon bay yi may jàng sëñ Ahmadul Xadim Mbàkke moo ko defoon jëmale ko ci woote bu wax ne gaawu ci ngoon 14 safar ko fekke ko daa nga fa gis du fees sa bët ba luxtu ko gaawu ci ngoon fekk sëriñ Abdul Ahad fa lay xewee jàpp ko yow te fekk ko daane teele la ñëw te jël place te toog ne mii di seeru suñ buris yu riis yay sotti ko final bu mag final la boobu du ay mbalax du futbalit du mbappatit bay sàjjiku Ibnul Amin moo sempi mbër ya daane leen bay bëgg bàkku gar gu mat ñëw tëgg ko gargaa di Abdul Baqi mii di jommalaat kuy xeñtu way